ñu waxaat ci mbirum Juan Branco ak seen soxna soo xam ne kon nee ñu waa sécurité urbaine teg nañ ko loxo. xabaar la bu waa Sénégal yëpp joxe ñu ne am na lu yees ci mbirum Juan Branco sécurité urbaine di commissariat central bu Dakar nañu nag daan nañu placé en garde à vue ginnaaw ba ñu tegee loxo soxna si du yokk turu Aminata Macky Tall ñu ne nag daal seen xel dafa daal di ñaaw ci ne moom mi daal suspect la ci mbirum Juan Branco soxna si ñeeñu ma ngay liggéey ca Sonatel Aminata Macky Tall lay wuyoo ñu ne daal bokk nañ dañuy jàpp ne kon daal loxoom taq na ci lu ñeel mbirum Juan Branco mii na mu def ba dugg ci réew mi ba agsi ci conférence de presse bu waa avocat yu Ousmane Sonko doon amal ndax kat daal nee ñu ab otaam moom la Juan Branco jël ginnaaw nag ba mu amee déclaration bi fee ca fa nga xam ne fa la avocat yu Ousmane Sonko doon amee déclaration bëkki démb ba mu jékki-jékkee daal di génn ñëpp jaaxle laaj fan la jaar ñoom kon policiers yi kon ginnaaw bi daal nee ñu ci lañu daal jël numéro plaque d'immatriculation boobu yi nga xam ne moom la Juan Branco duggoon ginnaaw bi nag ci la ñu xam ne kon soxna si moo ko daal di moom daal di koy téye bu ñu sukkandikoo ci waa Sénégal moom soxna si nag di Aminata Macky Tall moom nee ñu moom mi ngi bokk ci njabootu Macky Tall fële ca Louga weddi na nag mbooleem li nga xam ne moom lañ koy tuumaal ci kanam enquêteurs yi lépp daal la weddi ne daal moom loxoom taxul benn yoon ci lu ñeel mbirum Juan Branco ak dugg seem Sénégal ak jamono ji ñu di ko mënuñu ko teg loxo ci fàttali kon moom mii nag agent la boo xam ne ma ngi liggéey Sonatel moom daal nee na moom mbirum politique moom yoonam nekku ci taqwu ci laalewu ci buñ sukkandikoo ci waa Sénégal sax ñu wax ne kon daal bu ñu laajee ci ñi nga xam ne daal xam nañ leen laaj leen daal nee ñu moom mi agent Sonatel bi kon moom mbirum politique moom doxu ci waaye daal moom nee ñu jamono ji téye nañ ko ndax ci ab otaam nee ñu te la Juan Branco dugg ginnaaw ba déclaration ba mu doon amal jeex